من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko tey nag ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu rek si waa jooju ni wax for life tekki yaakaar naa tekki for life si kàddu yi nga xamante ne moom la jël yëkkati ko teg ko si Alxuraanu Karim wala jël ko teg ko si ki nga xamante ne mooy Al Bachir si liggéey bi muy def noonu muy liggéey bu am solo di gis ñi nga xamante ne dañoo mokkal Alxuraan mu leen di jaajëfal di leen indil ay teranga dinañ jàngaloo Alxuraan sa moom soo gisee mu am li mu am yëpp mën leen wax ne Alxuraan moo tax mu am li mu am parce que laata mën leen wax ne ay at si ginnaaw mën leen wax ne kenn xamu ko woon waaye nag teral bi muy teral Alxuraan di dem si ñi nga xamante ne jàngu leen Alxuraan xaw kaa fàtte ñu may leen chance ñu gën a muraaja gën a réviser la nga xamante ne mooy Alxuraan bi si leen gisee taari loolu yi di leen jox ay teranga ba si kii xamante ne moom mujjee di waa jooju nga xamante ne liggéeyam mooy day buuju mu doon ab buuju man waaye nag yàlla subhanahu wa taala def si dëndam la nga xamante ne mooy Alxuraan mu taariloo ko Alxuraan mu taari mu bég si waa ji jaay jàpp si defal ko teranga jox ko lu mat ay yaakaar naa 3 millions et quelques waaye nag am koo xamante ne génn na di critiquer la nga xamante ne mooy jëf ji nga xamante ne moom la def ni waa ji ñuy wax xama for life tekki yaakaar naa tekki for life di wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko si ka nga xamante ne mooy Alxuraan di wax naka la ab buuñu maan di mokkalee Alxuraan moom li problème mooy Alxuraan ndax Alxuraan màgg na wala parce que ab buuñu maan fu demee bay mokkal Alxuraan moom loolu kaa la ko def moom sama waa ji mu si critiqué di wax si loolu sa xamul ne lii amul rek a amaat parce que yàlla bi mu doon wax ne yi nga xamante ne mooy yéeféer yi nekkoon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi leen waxee ñu gëm dafa ne ñoom duñ gëm comme ñi nga xamante ne ay dof leen ay sufaha wa iza qila lahum aminu kama amana annaasu qaalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum sufaha walakin la ya'lamun mu ne duñ gëm comme ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne ay sufaha way ñi nga xam ne seen xel dafa xaw a des waaye nag yàlla ne leen nag ñooñu si leen wax ne ala innahum sufaha ñoom ñooy sufahaaw waaye ñoom yëguñu loolu parce que lu tax topp ñu yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëmuñu yàlla subhanahu wa taala xam fu ngay xamal ne Alxuraanu Karim bi amul sikki sàkk mu ne ndax Alxuraan bi moo am ndax Alxuraan bi moom instant yi mooy sikki sàkk si wàllu Alxuraanu Karim sa yàlla subhanahu wa taala wax ne suratul baqara alif lam mim zalikal kitab la rayba fii hudan lil muttaqin nee na Alxuraan amul sikki sàkk waaw sikki sàkk amul si Alxuraanu Karim waaw kon su ko defee rek ñu koy wane ne moom ba pare wax na ay kàddu yoo xamante ne ma ne ko génnee si xamante ne mooy islam bu dee jurit la parce que nee na wërsëg bu dee yàlla subhanahu wa taala dafa téye wërsëgam moom dina wàcc sédd la wërsëg waaw wax ji ñaaw la génnee yëkkati ko teg ko kon su ko defee rek ñu koy ñaawlu lool di wax di gën a encouragé ka nga xamante ne mooy Al Bachir si jëf ji muy jëf nii parce que moom moo ngi jéem a gëmloo ñenn ñi ne wërsëg nekkul moom parce que waaye nee na wërsëg kenn du ko force loolu la wax wërsëg kenn du ko force waaye moom nee na moom wërsëg nit ki yaa koy mën a dem uti ji waaye bul toog di xaar ne comme li gars yi di wax nee na wërsëg yàlla koy joxe moom gëmul loolu waaw moom gëmul loolu comme su ko defee rek di ñaawli kàddu yooyu yëpp parce que li yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne si kàddu yi yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon la ñuy jëfee rek soo déggee dara loo xam métti na la na nga génnee sa loxo wala na wax ko wala na méttitlu ko so moo gën a néew si la nga xamante ne mooy si gëm su ko defee rek di jaajëfal El Bachir di ko wax mu gën a continuer bu mu jaari personnes yi bu mu tax mi découragé wala mi lii na gën a teg si yoon rek incha allah yàlla nga fay asalaamaaleykum wa rahmatullah